ready, get ready. Wani jai, ko jëm ni sañ seeti nga de. Ma femme Ndoumbe mariage laa jëm su heure tëdd jotee nga tëj su ma ñëwee dinaa la fëgg. Ani jai mariage heure bii 6 heures si ngoon. mais Ndoumbe mariage nocturne la. waa baax na ñaari fan a ngi nii dangay sañse dem sa yoon ba xaaju guddi ci ngor ngay doog a ñëw. li ma si gën a jaaxal nag mooy dibi ngay xeeñ. dibi lakk yàpp. waaw dibi kay lakk yàpp. mais Ndoumbe su ma neexee aw ma droit lekk dibi maa tay waay maa tay ba tayaatoo soof. Get ready. xool ko muy duyeeku ak yeelam yu sew yi. bàyyil sama yeel Ndoumbe duma sa morom bàyyil sama yeel. Alaaji Suluxu. waa Modou Dëgg na nga def. yaa ngi doog si ngelaw fu ne selaw guddi. waa Moussou tey sañse nga de nii daal nga def kontaan naa. dama ko légéral rek yow tamit patate chaude. waa ñi fi bëgg a yàgg de damaa gisul benn oto bu womb kat. mais moo ma jaaxal te ñoo ngi war a njëkkee dibiteri ba lekk yàpp soog a dem sa kër. Hey, vos pièces d'identité na gaaw. kii xanaa dafa xeeñ ci lu bon yow la kan bay laaj ci ay pièces d'identité. góor gi c'est la police. police. génneel sa carte d'identité na gaaw j'ai pas de temps à perdre. 40 heures bi timis. sëñ bi sama yaay moo feebar de moom laa doon jëndal garab si pharmacie bi. ah bon acca demal kon na gaaw. patate chaude foo jëm da nga ma fiy bàyyi. tais-toi. génneel sa pièce wala ma yóbbu la. déet sëñ bi bul def loolu sama jabar moo feebar mu laa doon jëndal ordonnance si pharmacie bi. attends yow dama lay yóbbu xaaral gars yi indi auto ramasse bi. ramasse booy xoolal kële. daw leen ramasse. hey foo jëm taxawal. kay taxaw yàlla na dee. prison Sénégal tàgg na bëri na yoo. hey foo jëm taxawal. policier ngir yàlla baal ma dootuma ko def. tais-toi ferme ta gueule. daw leen ramasse. da ngay jooy. acca ñibbil na gaaw. policier dama miir fan mooy yoonu kër Alaaji Suluxu Njaay. hey waa koñ bi jënd leen xool seen baay Suluxu jënd na oto bu bees tàq jënd naa daamaar de xale yi dem leen ngeen wooyu seen baay yi ngeen wax leen ñu ñëw xool duma seen moroom. Fatou Pobar na nga def gis nga oto bi maa ko moom. Bonjour, Alaaji Mbuluxu. Jackson Biiru Maafe na nga def. Mais arrête de m'appeler Biiru Maafe. yow tamit arrête de m'appeler Mbuluxu tudduma Mbuluxu Suluxu laa tudd. Ok, garawul. Suluxu donc. Sinon, à qui appartient cette voiture? Mais c'est ma voiture Jackson. Je l'ai achetée avec mon propre argent. Mbuluxu, tu ne travailles pas. Tu es un gogorlu. Attention, faut dire l'auto bi. Dégg laa la wax laajuma la lu tax nga soxor yow Jackson xanaa waruma am oto man wala ñi ko am ñoo ma gën. Mais Mbuluxu, liggéeyu, tu ne travailles pas. C'est la vérité. waa jërëjëf Jackson en tout cas am naa oto te yow amoo oto di nga dox ba sa tëstani jeex de. acca jubal fii demal sa yoon ak sa leel bu sori bi. waaye noppil tais-toi sa oto bu sonn bi lii di mel ni xandoxang jazz.
kii ku muy waxal xandarang jaas yow xool ko ak biir bu rëy bi muy mel ni Modou Fall Tongone. boy wax naa leen téye leen seen bal bi ku fi toj sama pare-brise sa baay dina fay de yéen dëgëroo leen bopp sax. Costa woo leen police amul balma de Costa génnal waccal xool ni nga tojee sama oto bi oto ancien combattant nga yàq de génnal ma toj to hey cëppër ki naa coo la wax nga ni ancien combattant nga yow. déedéet waxuma loolu de waxuma ancien combattant. kon loo wax ancien lan. ancien lekkatu ginaar laa wax. jaaykatu café bii moom fan yëpp dama ko fi gis xaaral ma dem lijjanti ci moom dara. booy yow da nga am autorisation jaay fii café. góor gi kon jaay café kase damay soxla autorisation. mais bien sûr dem nga mairie. non kon mairie laa war a fayee. wala chef de quartier rek. chef de quartier sax moo gën a jege. maa ngi nii maay chef de quartier koñ bi de. indil xaalis bi. am. Ndumbe ma femme 15 000 francs moo ngi nii damal marché jëndal ma ginaar chicken laa bëgg a añee tey kokoriko. nijaay loolu duñu boole dinaa la toggal ginaar bu jaar yoon nga lekk ba suur mon ancien combattant. mais Ndumbe ana mburu mi yàq ginaar gi te gisuma fi mburu. ah Ndumbe yow da ngay déconné quoi ni ngay def ba xaali wala keneen ñëw fi lekk sama ginaar gi. Saliou lay daw nii. papa Modou moo ñu ñëw dama ko gis muy daaw rek ma xam ne fii la jëm si. kan Modou dëgg xaaral. salaamaaleykum waa Modou dëgg looy daw nii yow mbaa jàmm la. Lagi suruh ginaar ma may xeeñ. waaye yow ginaar bu lay xeeñ sama kër ngay ñëw. waaw fii la ma xeeñee yàq leen ginaar gi ma ngi xeeñ. waa defal ndànk yow daal Modou Dëxa nii lañ lay bàyyee koñ bi kenn mënu fee togg ginaar lekk ko si jàmm ndax yow Modou Dëxa. waa kii moom xanaa ginaar lañ ko ngénte yow boo demee sequm piir lañ la ngéntee de. yàq leen ginaar gi ma ngi xeeñ. he noppi laa la wax yàquñu. defal ndànk yow Modou Dëxa lu nga dal sa biir bi nii. ginaar ceeb nag yow doo lekk ceeb. déedéet ginaar rek laay lekk. kon Modou Dëxa yow bëgg nga ginaar de. waaw ginaar bu ñu lakk ak ginaar bu ñu saaf ànd ak pomme de terre. bëgg naa tamit ginaar bu ànd ak tuuti mburu ak mayonnaise. waaw mayonnaise bu am poobar. waaw wuyu ma yow mën nga togg ginaar. déedéet man lekk ginaar rek laa mën. ah kon ku lay toggal ginaar gi ngay lekk danga am jabar. aw ma jabar de damay wër di xaaran ginaar. gis naa ginaar bi sa ginnaaw. hey Modou lii du ginaar de boolu ceeb la. ginaar la laa wax gis naa ginaar. Modou defal ndànk barki téere maam yàlla mbaxalu saalum la du ginaar. Get ready
Papa, dañoo max xaalis maa ngi dem football. Saliou xaw ma dangay football xaw ma na nga fexe ba da nga teel a ñëw sangu 5 jours moo ngi nii gisuma la nga sangu Saliou del sangu. Papa xaalis naa teel a ñëw sangu. yaa ngi doog si ngelaw fu ne selaw guddi dugal fa xasa tuubal dara. salaamaaleykum xaali nijaay yéen a toog. Ndumbe ma femme Ndumbe yow da nga yàgg marché. nijaay daal tey marché coow lu metti moo fa am. coow. marché daal benn waay lañ fa jàpp muy yalwaan ndekete daal nijaay waajooju ay kër ak ay magasin la am dëkk ba. kër ak magasin. waaw te lépp nag ci yalwaan bi nga la ko amee. mais Ndumbe kon kooku c'est un faux yalwaan kat mais xaali kii baadoola na de laaj sulu xoo yalwaan am na xaalis de. xaaral ma egg si biir man saa sama añ bi balaa may gën a naaje. laaj sulu xoo ma jëmale xaali mon ami sëggal ma day la. laaj sulu xoo nangu na jeex na tàq kon jógal ñu dem xaali. nga seen dese kaw booy mu jaar si suuf danga yombi danga xaali gis nga yalwaankat bële dafa gumba chaque jour moo romb ko fële boolam day fees del ak xaalis ay 10 000 ak ay 5 000 rek lañ koy sarax. na ngeen dafa ndànk xaali wàccal sa loxo looy def nii bul joxoñ taxawal fii nga couvrir ma dem lëfal ko. ana kuy defal waay yàlla. am yàlla jox la. xaali capar ki naa coo tibb naa loxo xaalis kaa ñu dem jënd ginaar tey ginaar la ñuy reeree xaali. xaali démb maa dem tey c'est ton tour gis nga yalwaankat bële moom ngay dem tibb loxo xaalis. la gis la xuu ki gumbawul de xam naa ni gumbawul mais ay bekk la yor xaali mënul daw ana say tànk xaali xanaa mënoo fiddi mënoo daw waaye demal waaye ngay ñàngal ak sa bopp bu gàtt. xaali looy daw doxal ci lafañ la mënul daw. taxaw leen. xaali dawal kuur ci lafañul de. waa koñ bi génn leen lafañ baa ngi ñuy dàq ji. xaali noppil tëjal sa làmmeñ nañu jaar mbedd mayga bi. xaali rëcc nañu de mais wóorul business bi dafa bëri risque de xaaral j'ai une idée am naa beneen idée. lay gees man kon yaa doon lafañ lu fee di yalwaan. taxaw leen tey rek ma. xaali ku ñamal say tànk de bu la jàppee rek nga dee la gis la xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen